waa ji ab sénégalais la ndëblaan si waa ji daal ku nekk bitim réew la am jabar fii Sénégal sëy ak moom daanaka 17 ans wala 18 ans ba am ak moom ñetti doom waa ji bëgg a indi ay doomam ca bitim réew fa mu ne tubaab bi ni ko d'accord mais da ngay def test ADN ci ñetti doom yi ñu xool ba xam yaa leen jur. ban tubaab moo ko wax. tubaab foofa. ñi ko war a defal papier. waaw ñu def test ADN yi ñu gis ni da kenn la ci jur. ci ñett ñi. en fait kenn la test yi wane ne moo ko jur. waaw. amiin. loolu yéeme na de. loolu nag mooy xalaasu tey bi waa ji ci boppam moo ñu contacté waxtaan ak ñu mu ni moom waxatul jabar ji. ndax xam na ni jabaram da doon njaaloo. loolu la ma wax ni ma man sama problème mooy doom yi nga xam ne dama leen a bëgg ñu bëgg ma leen di defal lu ne cofeel gi ma am ci ñoom sax mi ngi commencé wàññeeku te jabar ji yëgugu ci dara te affaire bi mat na 4 mois xaw ma 6 mois ba kayiti génnee kenn ki am na visa mais yeneen ñaani dañ ni leen dañ ni ko juróo leen léegi nag loolu ci boppam da koo perturbé tere koo nelaw nee na moom jabar ji moom après dina régler problème mais problème mu xale yi mooy ñaar ñi mu ngénte jox leen tuur yar leen taxawu leen ba ñu màgg te ay test wan ko ne ko juróo leen c'est vrai que problème man dama am problème bi ma am dama nekk Europe ma am jabar Sénégal am ak moom ñetti doom so doom yi ma dugalal leen kayit pour ñu indi leen fii so ma leen dugalalee kayit xam nga fii léegi Europe sooy indi sa doom mu nekk Afrique da ngay def DNA test by force nga def ko ñoom ñoo la koy defloo du man maa koy def de ñoom ñoo la koy defloo by force nga def ko pour ñu mën a confirmer ne xale yi yaa leen jur léegi nag loolu dafa bokk ci procédure dugal kayit bi daf ci bokk so biñ defee DNA test bi ñaari doom yi dañ leen reject léegi benn doom bi rek lañ jox léegi ñaari doom yi ñu ne man juruma ko so ñooñu dañ leen reject dañ wax ne juruma ko léegi nag ma am problème léegi ñooñu seen kayit yëpp delloo nañ ñoo ko benn doom bi jox nañ ko visa yeneen ñaari doom yi joxuñ leen waaye seen yaay yëgul loolu loolu mu ngi xew ci balaay coronavirus bi di amun ci lay xew léegi nag maa ngi layee seen yaay ne xëy na coronavirus bi moo tax ba léegi soli affaire yi paregut waaye nangu moo ko wax la xew affaire yi pare na bu yàgg balaay coronavirus bi waaye pour ma mën a ñëw na jël si xale boobu noonu bi nga xam ne moom lañ jox kayit léegi loolu mooy suma problème naka laay war a ma waxee seen yaay loolu ak seen yaay fi ñu toll nii man óolootuma ko parce que dem nañ ba ma xam ne doom yi juruma leen seen yaay moom waxumoo seen mbir sama xale yi laay wax xale yooyu loolu mooy sama problème léegi dama bëgg ku ma xelal nan laa war a def léegi loolu mooy sama problème waaw bi ma koy takk nag bi ma koy sëy doxaanuma ko de bi ma koy takk dañ ko takk ci takk famille mooy takki mbokk bi ma koy sëy nobantewuñ ko am laay di génn déedéet bi ma bëggee jabar dañ ma ko wax mbiram dama Sénégal la nekk ma dem Sénégal seeti ko waxtaan ak moom wax nga ne ko lii moo ma bëgg boole yow lii moo fi tax a jóg dama la bëggoon jabar mu d'accord boobu moom mu ngi am ay 22 ans yooyu daal ay 22 ans daal xam naa yooyu lay am waaw boobu xale la parce que boobu ay 20 ans daal lay am xam nga ma exactement ban at lay am waaye boobu ma mën na jànq daal anyway so parce que ndaw si léegi war na am 38 ans léegi wala 36 ans yooyu so bi ma koy takk daal boobu fekkuma ko nag comme laaj li niñ koy waxee fekkuma ko mu nekk ndaw waaye ci âge daal xale la woon ci at boobu waaye loolu man concerne wu ma ay ndaw ak yooyu taxul moon a jóg parce que nekkul ne jigéen soo ko demee di ko labat rek boo ko fekkul ndaw rek nekkul jabat waaw xam naa daal li ci nekk xalaas moom mooy jamono biñ toll nii jigéen ñi xëy na xamuñ li xew waaye génération biñ toll nii tubaab bi léegi ku bëgg a indi sa jabar indi sa doom surtout sa doom bàyyi foofu di nga def DNA test léegi nag loolu tubaab bi dañ ko xewal loolu loi la léegi nag jigéen yi nga xam ne dañuy moodu yi nga xam ne dañu am jabar bàyyi mu nekk Afrique ñii dem ak a ñëw seen jabar yi def na ko ci du noonu bi ci doom feeñee bu doom amee te juruñ ko lu mu yàgg-yàgg dinañ ko xam kanaa kay nga am say doom bëgg loola ñu indi Europe
mooy dugal la leen kayit waaye bis boo dugalalee sa doom kayit pour indi leen moom DNA test léegi dañ koy def parce que tubaab bi dañ gis ne ñu bari nañ diir ñu ngeen di adopte ay nit ay xale ne yaa ko jur utal ko ay bulletin de naissance and then def ko ci sa tur indi ko Europe adopte ko ne yaa ko jur fekk juruloo ko léegi tubaab bi dañuy yeewu pexe yooyu noonu yëpp léegi xam nañ ko su nekk nii loolu daal moo ci xalaat bi pour yee nit ñi xam ne daal jigéen ñi ba dee woon ñu def attention ak seen jëkkër yi modu yi